ki nga xam ne mooy Caatu Mbambilor jóge fee ci nga xam ne mooy Mbambilor gorom 1 gorom 2 ndeysaan Caatu Mbambilor numéro 2 ngi doon dugg si na ci biir géew bi ñu ngi doon dem ci nga xam ne mooy présentation bi ndeysaan nee naa Caatu Mbambilor turandoo bee ko indi ndeysaan numéro 1 bee ko indi ak Yaxi Mbambilor ak Sokh bu Mbambilor ñoom ñëpp ko ñëw indi ko ndeysaan waaye nee naa la Caatu Anaconda tamit waa Parcelles tëral nañ ko maa ngi fay seet ñi nga xam ne moom mooy Caatu Piol bi Patron Ndiago maa ngi koy seen foofu waaye Caatu Ñang tamit maa ngi koy seen foofu ñaari xale yaa ngi noonu présentation bi li nga xam ne mooy drapeau bi PDG Mansour Ba borom jàmbaar production borom la 12 tamit ndeysaan la 12 la war a ñëw fii jàmbaar production diggante ki nga xam ne mooy Ñang Baalo ak ki nga xam ne mooy Mbay Guy gi laa ilaaha illallah combat social bi Petit Lo la ak Coly Faye numéro 2 kan moo dëkk Pamreng Caatu Ñang bëreegul mooy bëre nii moo nekk ci biir géew bi ci dernier combat bi la nekk ni grand combat bi internet plus Caatu Chicago daa ñàkk Caatu Anaconda mi ngi noonu loolu la indi Caatu Mbambilor jëlama li nga xam ne moom mooy mobilisation bi nga xam ne moom la Caatu Mbambilor def xale bi nee naa dafa mobiliser jëlal ma mobilisation bi mu def moom Caatu Mbambilor Caatu Anaconda Caatu grand combat ba nekk noonu Fallou xam ne ni moom ngay waxal moo tax xaarul nga naan ko ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ñu leen di xool ba xam ni nañu nii nañu
ndeysaan Caatu Bambilor a ngi noonu moo ñëwoon ginnaaw moo tent boobu moom la ñuy xool ba xam ni naang niinul waaye ci ana Caatu Anaconda xool nañ ko ba pare arbitre bi mi ngi laaj ñaari mbëri di règlement ngi nangu ak lim bañ sifflet moo leen di boole moo leen di tàqale arbitre bi sifflet na génn seen diggante Caatu Anaconda moom lañ jàkkaar loolu mi ngi dox ci ñun Caatu Bambilor moo ñëwoon ginnaaw grand combat de ce soir nee naa la drapeau ki nga xam ne mooy PDG Jambar production Mansour Ba ndeysaan Matu Pro Events moo ko tuddee Matu ne nee naa la mooy jigéen bu mën góor jàmbaar la gis nañ ren saison bi ni mu ci wane boppam ndeysaan génn ci ay xale moom Matu waaye ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu Caatu Bambilor moo ñëwoon ginnaaw noonu waaye ki nga xam ne moom mooy Caatu Anaconda ndeysaan jóge fee ca Parcelles Cambérène moom leen jàkkaar lool waaye Caatu Bambilor jóge fee ca Bambilor ndeysaan jàpp gorom 1 gorom 2 wala gorom 2 gorom 1 ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu Caatu Anaconda ak Caatu Bambilor numéro 2 Caatu Anaconda ak Caatu Bambilor numéro 2 turandoom mi ngi ci 9 combats 9 victoire moo fi mujjee daan Tapha Leer keroog yàggul dara noonu la fa demee attention dalante mais moom tamit ba mu fi mujjee tamit dafa yaakaar ne ki ndam la jógee moom Caatu Bambilor numéro 2 ci victoire la jógee attention Caatu Anaconda def na njombe laa ilaha illallah jël bi rëy na Caatu Anaconda def na njombe drapeau bi nee naa la dellu na parcelle la jógee waaye fa la dellu ndeysaan waaye mi ngi noonu di encouragé adversaire am waaye Caatu Bambilor démérité wul bëre na Caatu Bambilor numéro 2 bëre na ndeysaan waaye lamba demee noonu kuy bëree daanu xale bi mën na bëree xooloo ma lam daan mais xale bi mën na bëree ndeysaan Caatu Anaconda ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu wax li ki nga xam ne may Yaxi Bambilor ndeysaan Caatu Anaconda ngi noonu jëlal ma ko gaay am jëlal ma boy bi mais champion ñu ngi lay féliciter li nga bëre rëy na li nga bëre ban kale la. waaw man dama nekk te ay keppaaru champion rek barke Serigne Saliou billaahi victoire bi maa ngay may sama yaay ak sama papa barke Seydina Mouhamed dama yeewu tey ñu bàyyi ñuy def yëpp ñaanal ma. bii mooy sa ñaata bi combat su ma bëre du am jàmm barke alxuraan wur na Seydina Mouhamed su ma ko meññal ba pare xam nga laay may victoire bi Anaconda wur na alxuraan làmb ji moo ma ko jëlloo barke Seydina Mouhamed ma def na ma da ngaa ñëw juum ki nga mujjee bëreel mënu la de da ngaa rek wur na alxuraani karim billaahi li nga bëre rëy na. non man non parcelle laa dëkk man mënu ma ragal barki Seydina ma koy man mënu ma ragal barki alxuraani karim mënu ma ragal man. da ngaa sëq ci gaño gi rek bay ko. booy maa ngi dàq bëre booy maa ngi dàq bëre barki alxuraan. booy daa toog si média di wax Ndiaye Doos amee la ma boor géej waay dinaa fa dugaat. mais yàlla baax na dama ñëw juum rek booy bëgg maa yeb wur na Seydina dama juum le 19 mai bi passé dama ñëw juum booy bëgg maa yeb barki alxuraani karim billahi dama ñëw juum de barki alxuraan dama ñëw juum mais champion la barki Seydina yàlla ma jàppale teel a tëdd xool say àndandoo boy sama boy maa la ñuy sant baay barki Seydina ma koy boy boobu léegi amuñ jàmm boy ba mu bëree Ndiaye Doos daanu boy dañoo jooy ba sonn barki alxuraani karim boy dañoo jooy ba sonn Anaconda maa ngi koy santaat bu baax a baax lan laay wax ku bañ a daanu fii nii boy instant nga fi baax nag instant boy bi mi ngi si kaw de billahi wala taala ku bañ a daanu fii nii baa ko fi de billahi wala taala kon mbokk yi loolu la leen indiloon fii ci arène nationale bi ànd koog Matu jooyatunu Ndeye Ndiaye Tyson am nan ko léegi Matoo ngi fi barke Rasulullah yàlla na ko yàlla defal jàmm moom Matu taxawaay bi rafet na teel a duggi marché teel a taal teel a yekk moom la Matu def Fallou loo wax ci loolu. waaw Matu moom la def de teel a duggi marché. Ndeye Ndiaye Tyson daal ñëwaat na ci lamb. waaw ñëwaat na ci lamb parce que jigéen ju man góor la aussi
waaw jàmbaar la te mi ngi liggéey ci xale yi liggéey bu am solo waaw parce que boo xoolee xale yu bari fii nii moom moo leen génne ba pare nag tey dafa def loo xamante ne si lu extraordinaire la mu dem jël Mansour Ba tuddee ko drapeau te Mansour Ba ku ne xam na ni moom mooy le PDG di nekk ci structure jàmbaar production kon ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax di wax nag fédération bi xam nga Mansour Ba tey moo waroon indi drapeau bi mais fédération da koo teg benn sanction boo xam ne moo tax tey mënul wàcc arène nationale bi boo xoolee dimanche moom moo tëgg mais mooy ñu ko doole pour mu wàcc arène nationale bi maintenant ñu ngi wax fédération mu dawal ko yërmande xam ne moom jàmbaar la te aussi tamit am na lu mu def ci làmb kon nañ ko dawal yërmande bu baax a baax di féliciter encore Matou Evans ñu ngi koy féliciter bu baax a baax waaw jaajëf. Mato ngay jooy ndax xolam dafa sedd teel a dem marché teel a taal teel a yegg ñëpp dañuy julli ji takkusaan seen kër jërë ngeen jëf kon mbokk yi. kontaan na. waaw jërëjëf sama boy bi laajal ma sama boy bi doomu ndey caatu anaconda la nu mu préparé moom mooy caatu yaayam. caatu yaayam. man 2 combats 2 victoires. ah macha allah. Bébé Diaz ak doomu Daaru. fu ma jëm waaw maay